waaw maa ngi lay fay soxna si waaw di fay di nuyu waa kii waa Wassare TV di nuyu waa Sénégal di nuyu dans le monde entier sa rawatina diaspora bi maa ngi nuyu patriotes yi yëpp fu patriote nekk maa ngi koy nuyu waaw di nuyu sama frère yi ak sama sœur yi nekk fii waaw Matar Mané. d'accord Matar Mané mën nañoo wax ne jamono yi moom yaay staru réew mi gannaaw photo bi nga xamante ni daal dinay viral lool ci li nga xam ne moo di internet bi naa di nekk li nga xam ne moo di actualité boo ñu doon wax exactement kan mooy Matar Mané lan nga ñuy wax. man Matar Mané man ku ma xam na man liggéey la ma xam liggéey ñàkk a jëriñu ak tamit bëgguma koo xamante ne maanaam bëgguma injustice quoi injustice ak tamit bëgguma tamit ku ma yab moo tax saa su ne maa ngi sama liggéey maa ngi ci tebbi tamit alhamdulilah waaw. d'accord Matar Mané ci li nga xamante ni moo di manifestation yi nga xamante ni fi la photo bi daal di jógee photo bi nga xam ne dafa def viral comme ni ma ko waxee ci internet bi mën nga ñu wax lan moo la poussé woon ci nga dem ci manifestation yi lan moo sababoon say tànk ci li nga xamante ni moo di manifestation yooyu. waaw manifestation li waraloon ñu dem parce que ñun pro daf ñu maanaam daf ñuy porter combat boo xamante ne gis ñu benn homme politique bu ko apporter dans l'histoire Sénégal dans l'histoire de politique Sénégal gisuñu kenn ku ñu ko apporter loolu moo tax Ousmane Sonko ñun tamit dafa nekk koo xamante ne lépp loo xamante ne mu ngi ci kii maanaam mu ngi ciy dugg ñun dañ ko ci gunge di ko ci encourager ba xam nga parce que moo porté woon suñu combat loolu moo tax seetaan ñu ko benn yoon tamit. d'accord mën nañu wax xam manifestation yan la woon ci ban année la woon. waaw manifestation 2021 la woon boo xoolee dañ ko convoqué woon ci wàllum kii bi xale bu jigéen bi xaw ma Sweet Beauté waaw léegi du coup bu ñu jotee information yi. ñu xamante jour bu ñu war a dem. naka ngeen jotee information yi fan ngeen ko jotee. waaw information bi xam nga rek pro dafa waroon dem wuyu léegi ñun ñi nga xamante ne ay patriotes lañ ñu am suñu volontaire boo xamante ne dañ koy gunge waaw ci gunge boobu noonu ci la affaire yi xew te ñun jàmm ak salaam moo ñu taxoon jóg parce que dañoo soloon ba jekk xam nga boo xoolee yëre bu ma takkoon sama ndigg bi waaw jamonoy seddaa la boo xoolee 3 mars la xewoon jour boobu maa ngi solu ba jekk xam nga sol samay dàll xeex yóbbu ma woon sama moto sax laa yóbboon man ak buubaa ku tudd buubaa bisidi jour boobu 7 heures la ñu yeew 7 heures la ñu yeewoon ñu ne xaar ñu dem ci gunge bi léegi di coup bu ñu ñëwee ba kii cité kër gër gi xam nga ñun ñoo nekkoon ci kanam quoi ci foule bi ñoo nekkoon ci kanam parce que ñoo yoroon 2 roues bi léegi bu ñu ñëwee ba 2 voies Mermoz yi après ñun amoon nañ benn barrage boo xamante ne suñu diggante ak kii pro Ousmane Sonko parce que gendarme yi taxaw nañ suñu diggante ñun mun ñu am accès pro tamit mënoo accès ak si ñun léegi piéton yoo xamante ne ñoo doon dox pour ànd ak moom ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw ñu yoroon 2 roues ñu ngi toll côté 2 voies Mermoz yi côté relais bi noonu waaw léegi du coup bu ñu gaay kii maanaam bu ñu gaay barricade noonu ñu barricade ñu ñëw pour ñu bañ a am accès ak pro léegi si lañ taxaw ñun mais rajo lañ doon déglu quoi yeneen saa yi gars yi joxe ñu information ñu ne pro mu ngi jël kii VDN bi kii bi VDN mooy beneen kii yoon bi corniche bi léegi benn instant suñuy dem bay waaj a dem ñu ne non fausse information taxaw leen pro demagul mu ngi kii rek gars yi commencé dóor ñu lacrymogène tas fuul yi léegi ñun tamit du coup foofu lañ commencé révolter waaw nekk ci xeex. kon daal bi nga xamante ni après Ousmane Sonko mu ngi dem wuyu ji yéen parewu leen woon ngir dem xeex da ngeen a pare woon ngir dem gunge ko mu wuyu ji daal di dëppaat mais li nga xamante ni moo sababoon coow li mooy que ne fii lay jaar du jaar fii jàppal bàyyi yi nga xamante ne jot na ci am foofu. waaw loolu la parce que ñoom provocation boo xoolee nguur bi fi jógee woon provocation rek lañ nekkoon ñoom à chaque fois ñooy tooñ pro dafa nekk ku sell pro ku ko bañ yàlla xam na ne billaahi yow selloo ndax pro nitu yàlla mënu ko bañ billaahi pro dafa maanaam nit ku set la quoi moo tax xoolal ñu jiñ ko boo xoolee
nit bu gën a sonn Sénégal Ousmane Sonko la billaahi wër naa alxuraanil karim damay tëdd ba guddi di ko génte wër naa man nu ma ko bëggee di ko génte may wax ak moom di ko naan moytul lii billaahi wallaahi wa taalaa dafa nekk nit koo xamante ne nit ku sell la wër na alxuraan moo tax ñun ñëpp ñu naw ko ñun surtout jeunesse bi dañ ko naw ak projet bu ñu apporteel loolu moo tax ñu doon reyante tamit waaw. d'accord ñu gis jamono yooyu mu nekkoon dëkk boo xamante ni dëkk bu tar la ci côté ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko dina dem wuy ji ci digganteem ak Adji Sarr ñu gis jeunes yu bari daal di ciy dee yéen tamit ngeen nekkoon ci li nga xamante ni su ma ko mënee tuddee guddi gu bët satagul la nekkoon parce que ñii ñu ngi dee ñuy seen tànk damm ñii leneen ak leneen di si dee daal di leen ciy dab naka ngeen ko doon dundee ci li nga xam ne moo di terrain bi ak xeex bi nga xamante ni nekkoon ngeen ci aussi nekk ay jeunes. waaw ñun ñu ngi ko doon dund parce que nit lépp loo xamante ne yaa ngi koy xeex mu nekk dëgg yàlla xam na ne bul ci dellu ginnaaw Pro loolu lañu Pro moom combat boobu la porté woon parce que moom lu muy xeex dëgg la ci moom te musul dellu ginnaaw loolu moo tax ñun patriote surtout ñun jeunesse bi ñun ñi nga xamante ne ñoo ko war a soutenir ñun tamit waruñu am benn jiixi jaaxa wala wala benn tiitaange boo xamante ne ñu naan su ma demee damay dee yàlla xam na ne 2021 nu mu métti mais yeneen yi fi jaar ñoo gën a métti yow yi xoolal ñi nga boo yi rey wala boo yi dóor bal tànk ñi ñoo leen jël di leen yóbbu ci dispensaire yi gars yi dañuy rejeté di leen dugal taxi ñu leen yóbbu Maabdu wër na yàlla. mais lan moo taxoon ñi nga xam ne ñoo leen doon waroon faj di leen rejeté aussi. parce que boo xoolee Sénégal dañoo terroriser woon côté bu ne boo xoolee hôpital yi yeneen saa yi booy yi dañ leen faj ba pare jël leen yóbbu leen ci prison bi loolu moo tax boo xoolee boo nekkee borom kii maanaam yow mi nga xamante ne yow responsable la ci hôpital bi yow dañ lay indil problème loolu moo tax dañuy nangoo jël risque yooyu je crois ci sama xel bu gàtt waaw man loolu laa yaakaar. jamono yi nga xamante ni yéen a ngi woon ci terrain bi gis nañ lu bari loo xamante ni xew na ndax jot na am yenn yoo xamante ni xew na ci seen kanam maanaam ñu dóor nit bal ba mu daal di ñàkk ba kanam wala yeneen ak yeneen. man moom dëgg yàlla yàgg naa dem manifestation man moom dóor nañ nit bal sama kanam nii balu tànk balu pooj ak sama frère ba ma àndaloon sama gaayan la Moussa Gueye moom tamit balu côté zone bi lañ ko dóor si waaw keneen ki moom pooj bi lañ ko dóor ñaar yooyu moom fekkee naa ko ndax jour boobu booy bi ñun ñoo ko téew yóbbu ko ci dispensaire jour sama loxo yëpp dafa takkoon deret billaahi mais mosuma fekkee booy bu daanu sama kanam dee waaw mais tamit dama koy gis si net bi su ma ñibbisee damay gis net bi rey nañ booy diw waaw yàlla dimbali nañu trop ba boo xoolee man manifestation yu ma mus sa dem yëpp musuma am benn xoos-xoos dëgg yàlla parce que man dama doon xeex sama patrie ak tamit dama doon xeex ak sama sama sang-froid laa doon xeex quoi parce que xooluma ci kenn xooluma ci benn intérêt sama intérêt réew rek moo ma ñor ak pro ak lu koy may jàmm moom kese moo ma ñoroon loolu moo tax awma ci benn gàllankoor bien vrai que 2021 météo na sama côté torop ndax boobu exilé woon naa parce que ñu amoon naa recherche yu bëri ñu ma doon recherche fu ne sama patron sax ndeysaan Diouf maa ngi koy nuyu au passage moom tamit daf ma doon woo Matar gars yi ñu ngi lay woo de bul ñëw fii de instant bi gars yi ñu ngi naan Matar xamoo fu mu nekk mooy loolu ngaa ñëw recherche ci naka ñan ñoo la doon recherche ak yooyu lan moo taxoon ñu lay recherche. mais yéen xam ngeen gouvernement bi jóge fii xam ngeen nu mu meloon Sénégal dañoo terroriser ñëpp ñoom dañoo doon yenn seen renseignement généraux seen complice yoo xamante ne ay force de défense et de sécurité ñooñu leen doon yónni dañu di traquer yeneen booy yu bëri mais bien vrai que man moom mucc naa seen pexe. yàlla dimbali na ma trop ba man ci événement yi fi jot a jaar yëpp mosuma dugg prison te xoolal boo xoolee fës naa ci te chaque manifestation dama doon dem après par la suite sama booy dañ ma doon wax booy del kagule comme instant bi yow jot na dem nii mais fekk wàcce naa rasa yi quoi mais après dama doon kagule
su may dem manifestation damay kagule sama verre laay solaale sama bakkan bi rek ngay gis waaw boo xoolee. naka nga def ba mucc ci parce que gis nañu ñu ci bëri ci xale yi ñii dañ leen di fekk ci seen biir nekk ñii ñu fekk leen ci bërëbu liggéeyukaay ba ñu nekk ñii ñu fekk leen feneen ak feneen daal di jàpp rek yóbbu ci prison bi yow en tant que koo xamante ni sa kanam fës na ñëpp gis sa image naka nga def ba daal di ciy rëcc ak rasta yi nga xam ne tagg nga ko lan moo sabab loolu aussi. waaw nee naa gis nga mois de mars 2021 météo na trop boobu moom man su ma toogoon tuuti wala ma xawoon bàyyeeku tuuti xam naa ne dinañ ma jàpp ndax amoon naa recherche bu rëy fii ndax gars yi dañ ma doon traqué di ma recherche fu ne mais yàlla def na ba bu ma yàlla dimbalee ba ma dem ci Casamance dëkk bu tudd Julul boo passé Julul à 2 kilomètres ñu koy naan Santhiaba foofu laa nekkoon sama benn frère bu tudd Buuba ci moom laa nekkoon moom taxawoon na ma torop ndax jàppale na ma yóbbu na ci nit ñi baax yi ñu xool sama mbir yi ñu dimbali ma torop ba waaw boo xoolee ñu baax yi mooy maaraay rek waaw ñu jàppale ma dëgg la mooy maaraay yi boo xoolee ñoom bu ñu xoolee sama mbir dañoo ne sama frère kii lan la def kii moom ñi koy recherche dafa bëri de après si la leen expliquer sama cas mu leen expliquer ñu ne ah kii moom mais garaawul après ñu wax ma sarax yi yàlla xam na ne jamono jooju lu ma def ci Mara ëpp na 100 000 francs yàlla xam na ko sama sister bii nii waaw jour boobu bu sama frère woo bu ma sama frère woo mu ne ma il faut que boo amee xaalis nga indi ko parce que Mara yi foog nga jox leen xaalis te du benn Mara la woon bëri na trop léegi kenkaari bu dend ak sama place xam nga foofu dama doon denc sama xaalis maa ngi fay denc lu mat presque 200 000 bu manqué la woon waaw si je me rappelle waaw 300 000 léegi moom mujjee dem ci booy bi récupérer xaalis bi bu mu ko récupérer indil ma ko foofu Casamance léegi si laa doon kii suñu demee Mara après donte Mara yi lu ñuy laajte du bëri mais da ngay yëkkati jox leen ñu defaral ma lu baax mu nekk naa fa lépp 1 mois ñu may sàngat waaw xool samay mbir ba ñu paree si man dañ ma ne mun ngaa dem instant bi moom tous yow boo demee yow moom pare nañ ci yow ku la laal tamit day pare ci àdduna bi wallahi lazim waaw. d'après loolu kon li nga xamante ni fere nga ko ci Mara yi ci li nga xamante ni moom moo xewoon mu ngi toll ci 300 000 wala sax lu ko ëpp. waaw 300 000 la si je me rappelle waaw parce que 300 000 yooyu ci laa def sama besoin yi sama déplacement yi ndaw yi yeneen dëkk yi ndaw yu ma doon dem waaw di kii boo xoolee 300 000 la global boo xoolee waaw parce que sama système bi moom mujjee indi xaalis bi fu ma doon denc xaalis bi kenkaari bi ci laa déggante kii ma ne ko il faut que nga dem booy bi jox la xaalis bi nga ñëw ci la ko indi après mooy loolu. d'accord bi nga jógee Casamance ndax da nga retourné ñëwaat Dakar wala da nga amaat ci yeneen yoo xamante ni jaaraat nga fa demaat fa ngir xoolaat sa yaram et tout wala. non bu ma paree dëkk boobu noonu bu ma nekkoon mois de mars 2022 ñu ma doon jàppale noonu boo xoolee 1 mois def naa fa 1 mois 15 jours 1 mois 15 jours wala lu ko ëpp sax léegi bu ma paree mu ngi tombé ñu ngi waaj a dem ci koor quoi. avril 2021 koor gi je me rappelle noonu la tombé woon léegi si laa dem benn dëkk bu tudd Marsassoum sama papa foofu la jógee Marsassoum foofu laa doon faral di dem xam nga di dem campagne yi quoi léegi bu ma demee foofu année boobu yàlla def sama mbiri ubbeeku torop boo xoolee lu ma dépensé si Mara bi dafa ñëwaat parce que dama doon liggéey xam nga nit boo amee métier moom foo dem da ngay liggéey bu ma demee xam nga jënd sama yeneen matériel jënd lépp complet commandé lépp ma woo horaire bi ma woo booy bi mu yóbbu ko ci horaire bi indil ma si laa commencé di liggéey ba yàlla may ma ci tuuti weccet waaw bu ma ñibbisee ñëw korité si gars yi donte buñ ma gisee gëm ñu ko sax dañ ma naan yow sa waay gayen yow gars yi fii affaire yooyu ma ne leen waaw mooy loolu ñu ne mais il faut que nga làqatu ba gars yi ba léegi pare ma ne leen man de maa ngi nii man de ñii de mënuñu si man dara wër na yàlla billaay te depuis lors noonu la fa demee maa ngi si jàmm maa ngi fii
yeneen saa yi ma voyagé dem Casamance wala ma dugg Gambie yooyu dem samay business yi ndaw yi ñëwaat waaw. ñu wax ci li nga xamante ne ni moo di photo bi nga xamante ni moo daal di viral kañ la kan moo ko photo. waaw boo xoolee photo bi 3 mars 2021 la woon mooy jour boobu convocation bi la boo xoolee jour boobu gars yi bu ñu provoqué bu ñu nekk ci xeex bi boo xoolee benn tubaab moo doon sukk ba ci man di jël photo bi parce que maa nekkoon ci kanam léegi bu mooy photo maa ngi gis ni kii tubaab la mais xaw ma sax góor la xaw ma ne jigéen la waaw maa ngi gis sama yaram tàngaram ma aalu naa xam nga mooy loolu ma nekk ci xeex bi rek mais bu ma ñibbisee ci guddi gi ma gis gars yi di ma woo ñii naan ma sa waay gaan mooy loolu ñii di ma woo ba Angleterre ñeneen xam nga ay France Maroc gars yi di ma woo naan ma fii sax gars yi woo nañ naan ma bàyyi Matar bàyyi xeex nga affaire yooyu di ma encouragé mais benn fan lañ ci teg deuxième jour gars yi commencé